Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha wér ndax sagub lislaam jépp la ñëw moom nag wére digg rek xam naa mooy te ngeen di ko gis fu ngeen toll waaye waxtu wu ne xolam a ngi fii fi yéen ngi ñaanit ci seen darajey maam ngeen ñaanal ko ba mu am wérug gum leen mën a liggéeye moom jabatuk Cheikh Ibra gi ndax ñoom amuñu kenn ku dul yéen kon bu sañoon rek am wér gum leen mën a liggéeyale jërëjëf Mbacke. jox ko Cheikh Moustapha gannaaw bi nag Serigne Cheikh it soññi way juróom sëñ Ibrahima Ndiaye Cheikhul Khadim bañ taxawal daayira bi mas na maa ànd ak ñoom ñii seen way jur ya ñu def kaar bu mag ñëpp di ay silmaxa ak seen i doom ñu dem Daaru Naim fekk sëñ Aliou yendul ko ca Daaru Naim mu teral leen loolu jox leen turu saadatu daaree nii ba léegi nag ñoom ñi màggal gu jot daanaka bis mooy seen bis ñett fan barax na ñu ngi koy fonk lool lu ñu am ña ngi ko cee def ca Ndakaaru ñoom njaboot ga yëpp daal ñu ngi ci liggéey bi fonk bis bi nag mësuñ ko jénnal ba tey ñoom moom mii ak ñi mu àndal ñëpp ak bokk yi ca France ak Ndey Xadi Njaay ma ca France moom it bokk ci ñoom ñëpp daal ñi ngi ca la bàyyee ne woon ak maam ya ñu ngi lay siyaare bu baax di fedd li seen siyaar Soxna Xadi Njaay tabaarkalla am na nee di xool nu ma leen di xoole bi ngeen di dugg bàyyi nga xel loolu baax bàyyi naa xel lool bàyyi na ko xel moo taxit ma xool bi mu la séenee rek la ko bàyyi xel mbooloo mi sëñ bi mu ni nee ci turu sëñ Fallilou Fall mi toog nee jëwriñ sëñ Modou Aminta Fall nee ñu ngi ñaan sëñ Fallou mi toog Cheikh Amadou Makhtar yàlla yàggal ak dundam te wéral ko waaye turu jëwriñ Cheikh Rafal ji mooy sëñ Cheikh jëm mi maam Cheikh Ibrahima Fall tey nee moo ko tax a jóg de nee yéen murid yi ñu fi fekkit nag nee bu leen neexoon noppalu nee bu leen tënk seen xel mi bu leen ko wutlu bu leen wutlu xel mi wutdu bàyyi leen xel mi dox nee da ngeen di yërëm jëmm ji toog nee dañoo ne ci mujjug jamono boo ci amee loo xam ni lu la jafe la fa sunu borom sunu borom baaxee la ko nee da nga koy sakkanal nag nee buñ neexee nun ñëpp nu maasee yegg suuf waaye nun luy sunu yoon ci jox ko loxo bu ko defee nu mu noppalu nag noppal ko rawatina bi jëwriñu Cheikh Rafal di yegsee nga xam ne mooy ndawam nga xam ne murit bu fi nekk rek bu la neexee noppalu ndax loo fi def ci gii kër Cheikh Rafal nga ko defal ndax léppi kër gi Cheikh Rafal la kon bu yegsee kum neex noppalu ne yar beeg teggi nii nan ko dolli
tàmbalee ko ci bët yi di xool fi suuf boole ci làmmiñ yi di wax ndànk rek yar cër yëpp waaye fu la neex xool nu la neex waxe nu la neex def sa cër taxul yoon wi yegg si fii nañ bàyyi xel lool nag coow li jëru ko ndax fii wax du fi jariñ dara jëfe fii joxe ba nga yore saddiya nu mu gën a suturloo nag noonu la gëne noonu la péetam nga ñëw ba jege sëñ bi tàll saddiya mu nangu ko jëru joxe loxo amin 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 mi ngi jàll mi ngi daw mi ngi daw rek ne ma nga bàyyi ko ci liggéey bi nag Mbàkke doon siyaar si rek waaw sëriñ bi ne jërë ngeen jëf ne ngeen nuyu ko sëriñ Cheikh jëmb mooy maam Cheikh Ibra tey ne moom day mi ngi koy ñaanal fu mu toll yàlla yokk wér gi ak fan wi ne xam nañu nag yëngu wi ngeen di yëngutu yëpp nag ne yéen kat waa kër Cheikh Ibra Fall yéen a ngi ci liñ leen bataleeroon ne dara dellu ci ginnaaw kanam rek la jëm ne kon kanam rek la jëm ne jëf ci kanam la jëm pas-pas bi kanam la jëm kon na ngeen nuyul ko bu baax ne ko sant nañ ko bu baax barke sëñ amin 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 amin